bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi nga xam ne yéen ñuy dégloo te ñuy dégloo fii si Al-Amal TV si waxtaanu fajar yi ba tey ñoo ngi continuer si cause yi nga xamee ne day tax tas di am si diggante way dencante yi bii ñetteel bi mooy cause yi nga xam ne dafay jóge si goro yi goro nag buñ ko waxee mooy papay jëkkër wala yaayam wala papay jabar wala yaayam fi mu gën a baree nag mooy si goro yu jigéen yi nga xam ne moo xam yaayu jëkkër la wala yaayu jabar foofu lay gën a bare ndax goro yu baree bari seen doom bu dee sëy dañuy mel ne ñoom ñooy sëy waaw dañuy mel ne ñoom ñooy sëy léeg-léeg nga gis góor jigéen joo xam ne day accepteel doomam ju góor mu takk soxna waaye day mel ne moom mooy sëy palaasu soxna sa doom ji waaw day bëgg lépp lu xew si néeg ba mu xam ko lépp lu doomam bu góor di génnee mu xam ko fu doomam ànd ak soxnaam mu xam ko day lijjanti loo xam ne yoonam nekku si heure tëdd sax moom moo koy toppatool doomam la muy joxeek lam ñàkk ak lam am ak lépp da koy lijjanti day dem sa biti di wuti ay njabaraka yëf-yëfaan di jox doomam naan ko defal lii suyal lii sangol lii defal lii loolu ay mbir la yoo xam ne nii lu bari société bi dafay indi ay problème waaw ndax yow moom boo séyee ba màgget nag wax dëgg yàlla moo xam sa borom kër nga ngi yow moo xam faatu na dëgg-dëgg sa sëyu ay doom moom da nga see war a maandu wala booy wax na nga wax lu rafet booy lijjanti na nga lijjanti lu rafet loolu mooy rôle bi nga xamee ni dafa war goro waaw loolu moom dëgg gis nañ ko ci société bi lu bari wala nga gis koo xam ne nii yaayu soxna si lay doon waaw yaayu soxna si lu soxna si am diggante mook borom këram soxna sa bu fekkee ne kenn yaru ko yeewut téléphone am lay jël yaay janga mbëdd xew wala ma nga nekk beneen dëkk bu sori waaye chaque ñaari minute ña ngay jokkoo ana sa borom kër lu mu wax fu mu dem lu mu la jox lu mu am lu ngeen fanaanee démb fan la demoon démb nangam di lijjanti yoo xam ne yow sa yoon nekku si loolu moom bari na lool te buñ ko bàyyi woon rek ñoom goro yi wax dëgg yàlla te bàyyeeg sëy bi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bëggante woon ba sëy yàlla mën naa def tawfiq ñu am tranquillité bokk na si tamit liñ dundoon léegi mooy njabar gi nga xam ne nii bari na lool si ñi nga xam ne nii ñoom ñooy goro yi waaw kii day indi waaw kii di suy fii kii di joxe lii kaay ma yóbbu la sëriñ bi kaay mu xoolal la lii kaay mu defal la laa loolu yàq na penc mi te loolu bari na trop ci suñu société bi loolu bari na lool nit day lijjanti lu mu war a lijjanti waaye loo warta lijjanti waroo ko lijjanti waaw sa doom ju góor bis bu demee ba mat ba takk soxna da ngaa war a maandu sa digganteeg soxnaam sa doom ju jigéen bis bu xasee am borom kër yow yaayam da ngaa war a maandu si sëyam waaye nekkul ne lu xew rek da nga ko war a lijjanti déedéet waaw loolu musiba la am na sax goro yoo xam ne dañuy xam ban heure la borom kër gi di xëy bu ñu xëyee ñoom ñu ne salaamaaleykum wuutu ko sa kër ga waaw dugg sa néeg baak xool armoire yaak xool lal baak sa borom kër wala na laa jox lii ak wala naa defal lii ak lii moo xew ak nangam ak nangam loolu tamit ay mbir la yoo xam ne ni dëgg loolu nit ñi war nañ koo bàyyi xel ndax buñ ko bàyyi xel tamit dafa bokk ci facteurs yi nga xam ne bu tas amee rek day juddoo ci loolu kon lii lenn la ci cause yi nga xamee ne dafay jóge ci goro yi moo xam côté borom kër moo xam côté soxna ñu ngi ñaan borom bi mu defal ñu toog te defal leen ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.